Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa kun muhisan lana min sarri si hasadin ma sarri fan min wa sarri ayni allahu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki adduna bi mbokki Sénégal mbokk yi ni seetaan ci biir réew mi ak bitti réew fu mu ci mën di doon rek noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bi leen suñu borom jox di leen wax ni dellusiwaat nañ ci émission bii nga xam ni moo di xamle cosaan waaye tey nag ñu xuusoon ñëw ba ndaamaatu Lansar Baxdaad waaye fekk si fi fajkatu aajo bu mag muy asraarkat bu mag boo xam ne ni yaakaar naa ni ku miin internet bi di nga xam jëmm ji nga xam ni moom lañ jàkkaarloo fas yéene ak seq ak moom émission ci ay kàddoom yu dëggu ci man li muy def ci ñeme ci am ci fulla ci am ci fayda ci jox ko gëdd bi mu ko war a jox muy sëriñ Seexuna Njaay sampub soxna Jaaratullaahi mu mel ni mi ngi fii si Touba nag ndaamaatu Baxdaad képp koo xam ne nii yitte woon na ko rek soo ñëwee fii ci ndaamaatu insha allahu rabbi di nga fi fekk sëriñ Seexuna Njaay kon damay bàyyi sëriñ Seexuna daal di nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo ngi koy seetaan ci bile émission ci xamle cosaan kon sëriñ Seexuna bisimilah. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom doolee ko fi yàggal lool te wéral ko mboolem lu mu yéene liggéeyal borom Touba lépp yal na ko eggale ci sagoom amiin. ñi ngi ñaanal mbooleem ëttub këri diine yépp kenn ku ci nekk fa nga nekk te diine rek taxoon laa sol sax dàll ñu ngi lay ñaanal ci barkeeb sa maam sa aajo yépp yàlla fajal la ko te sunu borom dolli la fee bàyyi ba li nga yéene lépp nga eggale ko ci ni nga ko bëgg a eggalee ñi ngi ñaanal ñëpp di siyaare sëriñ Modou Kébé Kayfiyaat moom it di ko ñaanal di siyaare mboolem ñi yàlla dogal ñu nosu ci génn buum muy liggéey bi ñuy liggéey kenn ku ci nekk ñi ngi lay fekk fa nga nekk di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal tawféex suñu borom. ok jërëjëf sëriñ Seexuna Njaay sampub soxna Jaaratullaahi amaan nañ mbégte bu baax ci ànd ak télé bu mag bii di Kawsara TV noo ngi nuyu bu baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci biir réew mi ak bitti réew rawatina njabootu sëriñ Amdi Yaasin Fall noo ngi leen di ziar bu baax ci njiital sëriñ Fallilu Fall di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex ndax day topp émission bi jamono bu nekk ko sëñ Seexuna àdduna ku bëgg a wax ak ñoom faw nga wax leen yaay kan. sëñ Seexuna bu ñu bëggoon a xam mooy kan. jërëjëf sëñ Ibrahima Fall sëñ Seexuna moom yomb naa présenté ndax toujours damay wax ne bokkut ci ñaankat yi nga xam ne dañoo gëstuwut ñaan ba tax ñuy jëf-jëf ju ñuy làqutoo toujours may def samay programme ci internet bi ne leen ku nanguwut a wax fu mu dëkk bu leen koy faral di ñaan loo waaye li ëpp ci sunuy présentation dégg ngeen ñu leeral ba tàyyi ne ñi ngi Touba ñu tudd ñu borom Touba ñu dëkk ci dëkk bi juddoo fi yaroo fi yàlla dogalit suñ lépp doon Touba ñu dëkkit ndaamaatu juddoo fi yaroo fi tey boo ñu doon laaj wala nga ñuy présenté loolu lu yomba yomb lay doon parce que chaque jour ma wax ne ki yàlla dogal moom complexe ci wax fi mu dëkk wala mu wax ay cosaanam wala mu wax lenn cëslaay ci moom mooy ki ne ci mbir di ci làqutu te yàlla dogal na ne liggéey bi dañ koo jaarale ci yoon am ci ndigal doon na ko it muy doon lu dëgër
te wolof yi faral di wax ne lu waay donn mu dëgër mu doon it loo xam ne jikki-jikkiwuñu rek donn ko di ko def waaye dañ ci am ndigal jóg nag sol ci sunu daal di ko def jërëjëf. waa kay jërëjëf sëriñ Seexuna mu mel ni sëñ Seexuna ci biiri kàddoom dégg nañu mu ni wàllum ñaan da nga koo doon bëggoon nañoo xam sëñ Seexuna ñaan ci kan la ko doonee ak kan moo ko jox ndigalul mu mën a toog di faj aajo yi jaam ñi ci ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala. waaw lépp ci nit ñi nag boo leen di laaj dañu naan dañu koo doon waaye ndono la du leer man ñaan bu ma neexee sax man la ci sama yaay laa ko doon sa waajur da daan naan wu jigéen daawu ko def muy fës nag waaye suñu borom defalal na ko ci barke moom it mu jële ko ci waajuram wu jigéen man maam yi ma ŋànk ci baay ak ci wàllu ndey ñëpp dañuy lasaraar dañ doon lasaraar ñëpp ay asaraar ñëpp dañ doon ñaan ma wëlbatiku amaat ci ndigal samay kilifa jox ma ndigalul jàpp ci sama loxo womat ma ba egg ci ëtt yi ma ko war a gëstoo ñu teg ma fekk kalaame ma ngir ma exploiter liggéey bi te boobu ba léegi maa ngi koy def waaye maa ngi ciy sant yàlla fi ma ko jëlee it doon foo xamante ne mën naa ne baatin bëriwut fu ñu koy tudd waaye foofa baatin a nga fa liggéey la bu sell boo xamante ne nii fa ma ko jëlee ku ma ci ñaanal suñ borom defar say mbir ndax xam naa fi ma ko jëlee du ci sama jëmm fa ma ko jëlee la jërëjëf. gis nañ ñaankat yu bare bari ñaare boo leen dalalee lu mel nii la ñuy wax dañuy wax ne ñaan dañu koo doon amaa nag boo gëstoo ba ci biir sax da ngay xam ne kii moom si amuloon kenn kuy ñaan waaye ngir bëggal boppam bës rek tax mu naan ñaan dama ko doon ndax sëñ Seexuna ci ñooñu la bokk wala déet. déedéet xam nga nit ki bu fekkee yàlla daf laa nattoo ñëpp xam la ndax toujours ma wax ne ñun ku ñu xam xasida yàlla dogal ñu am ci cër bu ñëpp am muy cër bu ràññeeku waaye sunu borom ci ay dogalam moo ñëw jëlaat cërëb nit ful ko mu doonaat ñaari cër yu bokkut dégg nga ñaan bari na ñuy wax ne dañ koo doon mais donnuñu ko parce que ñaan ku ci xàmmewut def ak dindi soo nee da nga koo doon li nga doon yow xamoo ko nit ki dama doon nanga moom yomb na ci gémmiñ di ko wax ñëpp di ko dégg waaye ñun li wér te wóor mooy yemuñu ci doon ñaan kese dañoo wëlbatikuwaat yor ay kay ak ay big dem di ko jàngiwaat. da ngeen a gëstu ji. di ko gëstu. ndax loolu moo lay may ëllëg ku la yàlla booleel ngeen jëflante du naax saay parce que àdduna toujours ma wax ne nit ki mënta tarilum jàngut. te li ëpp ci doomu aadama yi xew na ñu def ko wutukaayu xaalis mais nit ki dama jàpp ne. bala ngay incarner benn affaire ci mbiru xaalis da nga war a góorgóorlu ci sa diggante ak sa borom sàmm bu sàmm go wéyee nga xam lu doog a mën a jëflante ak ay nit borom Tuubaa dafa mosoon a wax ne woowu ma nit ñi ba ñu ñëw may wuti lu ma leen jox dama wuti lu ma leen jox ba pare doog a ñëw toog woote waaw loolu nag moo am ci suñu liggéey bi ñu liggéey ku fi ñëw di nga xam ne suñu borom def na fi dara bari na ñu koy wax nag te nekkut ci ñoom waaye nee naa la li ma yor mbir la moo xam ne fa ma ko jëlee moo barkeel. kon daal yow li nga yor daal li ma dégg daal mooy yow li nga yor kenn yoru ko. li ma yor du ma leen kenn yoru ko waaye li ma yor da du ay kaf du ay fo. da du yëfi gone wala. da du yëfi gone yëfi mag la. parce que fa mu jógee mooy alali mag. Seexuna fan la jógee. li ma yor ci Serigne Modou Kébé Kayfiyaat la jógee muy samp boo xamante ne àdduna ñëpp xam nañ ko mbooleem ñi yàlla dogal ñuy yëngu ci internet bi. koo ci ne ci Serigne Modou Kébé Kayfiyaat lay jóge mu ne la yow yaa ngay tudd nga ponkal nag moom li may wax noonu tudd nga ponkal de sëñ Modou Kébé lu jóge ci moom rek nga ponkal de moom benn Kayfiyaatam bennam faj na aajooy saayir ak baatin duma la ne mukk damay lasaraar ñëw di la woon ay mbind yoo xamante ni binduma ko wala ma won la lu wér wala ma bëgg a dox ci sa xel ci communication ngir bëgg laa ñaanal non dama am lu ma yor ba pare doo ko mën a wax ak yow waaw. sëñ Modou Kébé moom nga wax sànq ni yow fa ngay roote wala ci ñenn ci moom ngay roote sa digganteeg moom lan moo tax yéen maanaam nga jékki-jékki rek jublu ko dem ci moom di fa roote. mu mel ni li ma la ne lu amul ndigal du am barke. defe naa su ma jumut jour bi may jóg di dem ci moom ñu may boole ak moom. dañ laa boole ak moom Mbaye Ndiaye moo jàpp ci sama loxo téye. jàpp ci loxob sëñ Modou Kébé téye Pape Diouf seere la ci muy borom gën gi. defe naa ne keroog wax ja benn la. muy Seexuna mi dama jël sa loxo ak loxoom boole leen.
yaa ngi dégg. loolu ndigal laa ci am muy ndigal loo xamante ni nii dama cee fier te dafa doon li ma gën a intéressé ci wàllu ñaan ci la bokk ndax ku la jàngal lasaraar ñu ne sëñ Modou Kébé. loolu doy na sakk doy na net. ndax ba mu la ko jàngalee léegi yaa ngi ciy gis ay résultats déet. man ñi jar na sax jar na nettali sëñ Modou Kébé donte jàmbaar ndax moom li mu yor moom jox na la ko wala daa gaa yi kat léeg-léeg da ngay dem di gëstu ci xam-xam. sëñ Modou Kébé waaye daanaka dañuy kii rek sëñ Modou Kébé sëñ Modou Kébé waaw. li ma yor dëgg. mën naa leen même bu la ko joxut soo ca cofoon tuuti jox la ko nga barkeel. bu ca cofoon tuuti jox la ko nga barkeel ndax man xam naa ne samay mbir barkeel na tax barke alxuraan. du ma toog yoro micro ne ci internet bi dox lu ma xamul. man ku ma ñaanal nga gis ko barke Cheikh Ahmadou Bamba. foofu la ñuy teg suñu loxo sëñ Cheikhouna mu mel ni képp koo xam ne ni yittewoo na sëñ Cheikhouna mën nga ko woo ci numéro téléphone yi 77. 384. 384. 13. 47. 384 13. 47. Wala nga woo ko ci numéro yi nga xam ne ñi nga daw ci suufu écran bi mu mel ni sëñ Cheikhouna Ndiaye sampub Soxna Jaara lan moo indi samp Soxna Jaara bi bala ñoo gën a xuus ci biir émission bi. waaw sampub Soxna Jaara moom loolu dama cee xuus ba am ci ak ràññeeku mel na mbokk mu baax xëy ne ma tuddal sampub Soxna Jaara ak borom ndox mi maam wala réew bu baax wu ñuy wax Cheikh Samba Xaya moo ma wax ne ma dolli ci borom ndox mi. Serigne Cheikhouna Ndiaye sampub Soxna Jaara borom ndox mi. ndax moom yàlla ci boppam moo barkeelal ay mbiram muy Cheikh Samba Xaya moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. jàmbar la joo xamante ne nii. Sénégal ñi ko umpale bëreetuñu. Samba Xaya. te it nit bu yàlla dogalee barke ne ci moom. lu mu tudd ci yow loola am barke. soxna si nag man maa ko bëggal sama bopp muy ab nattu ci man muy cofeel goo xam ne xawma fu mu tàmbalee ak fu mu yem. man lu ma laal te nekku ci rek jàpp naa du saf dara. loolu du baaxul. ndeysaan ba ñëpp ràññee loolu ci sama diggante ak moom. man nee naa la am naa wasila waaye soxna si moom laa tey def ko muy sama lépp. macha allah. moom laay waaje moom laay wàllee lu ci doonul rek bokkuma ci. bokkoo ci loolu. loolu moo indi samp Soxna Jaara bi. loolu moo indi samp Soxna Jaara. waaye borom ndox mi dollee ko ci gën a yokk ful barke bi. kon Samba Xaya daal moo ci dolli borom ndox mi. borom ndox mi. waaye Samba moom lan moo tax mu jékki-jékki tuddee la borom ndox mi moom lu mu ci jublu moom. xam nga yow daa mel ni nag ñu la teg loxo Cheikhouna daa bari de. man. ponkal yi ñu la teg loxo Samba Xaya dama ko yàgg xam sëñ Cheikhouna. nee na la xëyuma laa ko xamee. nee naa la xëyuma xëy ndax ñaan. toujours ma ci yeete ci. mooy du ñaan leen gis du yooyu yëpp du comportement du communication. parce que nit ki li nga bëgg am ci ay résultats force nga jëf ko. jëf ji nag day jiitu yooyu yëpp. bon moo tax man bi may gëstu lasaraar mësuma woon a xam ne dinaa toog di ko def dama ko doon gëstu ngir xam lu ci parce que àdduna moo tombé ak nit ki lu nit ñi xam fexe koo xam toog boo léegi même soo jëriñu wut jariñ ci sa njaboot mais nit ki waroo di dund lu jóg rek nga bëgg a dem di ko wuti ji lii ci dollee ko it suñ borom la soob mu namm ko ci nammeelam mu def ma ko waaye man gëm naa ne sama bopp billaahi wallaahi wa taalaahi budut lasaraar wala muy kayfiyaat yi képp ku ma jàngal samay waqaafi xasida suñu borom dina la dimbali. ndax yàlla wallaahi alazim alhamdulilah yàlla. mu mel ni sëñ Cheikhouna Ndiaye lañ fekk si woon fii ci Ndaamaatu. waaye liñ gën a bëgg a xam ci jëmmi sëñ Cheikhouna. nit ñi ndax ñu ngi ñëw di jëflante ak yow ak ñiy jëflante ak yow ndax seen xol mi ngi sedd wala déet. man déggoo li ma la wax sànq. damay insister ci wax boobu. ku yàlla dogal sa aajo nërta faju man ak yow dañu jëflante. man bi yàlla dogalee ay nit di may jàmbat seeni soxla ma cee waslu ak yàlla nag mooy dogal nga ñaanal nit parce que damay wax toujours ne yàlla mooy barkeel mbir waaye yàlla mooy nangu ñaan parce que ki ñëw di ñaanlu néew la may ma dafa ñëw ne la ñaanal ma dégg nga ginnaaw bu la waxee loolu nag yow mi nga xam ne yow la ñuy ñaan loolu dafa am ay warteef am ay sart sart yi bokk na ci moom mi yàlla dogal am kiirlaay gu dox sa digganteem ak boroomam ba xamut ci mbiram dara mu am yaakaar ci yow di la ñaanloo ngir mbir yooyu yow it am nga niveau boo war a nekk bu bokkut ak niveau yenn niveau yi benn ñaan dafa communiquer ak jaamu yàlla
par la force da ngay jaamu yàlla. sa bakkan am na yu bëri. déet seexu na bu fekkee li nga yor sell na wala déet. déggoo li ma la wax yow mi sell di nu ngoo jaamu yàlla da ngaa wàcc sa place mais jëmmi jaamu yàlla moom yow mi jullit bi war na la tudd la wàcc. warteef la ci yow. warteef la ci yow. moo xam nga yor lu sell moo xam nga yor lu sellut mais warteef la ci yow tudd la wàcc. bi ci toppaat mooy sart yi mooy nit ki ñëw di la ñaan loo ñaanu la yow néew la nga may ma daf laa wax ne la ñaanal ma. waaye na fekk am ay qualité yu nekk ci yow sa diggante ak sa borom ba noppi. yan xeeti qualité moo war a nekk ci ki ñaan. sell benn. ak jub akuk jub ñaar. moytu lekk lu lewut. ndax nit ki bu dee ñaan bëgg li may ñaan yàlla di ko nangu day dund lu lew di ko dundale ak njabootam. te mu mel ni nit ñi booy xool lu ci ëpp. am alal ak noo ko amee nii moo leen gën a intéressé ka yow sa diggante ak sa borom di leer. est-ce que du métier bi gis nañ ñu bare nooy maam da ngay toog ci kër gi xéewal yi di ñëw di la fekk si ñu bare loolu leen ci dugal ba ñu bare bàyyi nañ seen i métier yu ñu nekkoon koo gis mi kolu yor am koppateem yor ab bantam di wër ni damay ñaan. sëñ bi loolu ku ci nekk te yoroo lu wér da nga reculer waat xamal tax gis nga ñu bari dañuy kalaata ci kanam. bari ci démb maag sëriñ Modou Kébé ñi ngi ciy waxtaan te duñ jóg di ci waxtaan gis nga lu tax. man damay bëgg lu ma la wax rek mu doon wax ju leer doon wax ju yenu maanaa ci sa bopp. ndax nit boo amee ay kilifa yu la téye di la déglu moytul erreur. moytandikul di waxee noo xam ne boo léegi dañ naan yaa waxee nii mais jëfe woon nii. sëriñ Cheikh Gaynde Fatma daf doon wax ne nit sa waxi démb ak sa waxi tey bu ñu nekkee benn ba pare jëf ji mi ngi xaar. bu jëf ji ñëwee nekk benn nag yaay kañ doon séentu. mais nit ñi dañuy waxta seeni wax du dëppoo ak seen jëf. ñaan gi yu baree bari nit ñi di ko ci dabo nekkul affaire jaamu yàlla xam nga lu ñu ko def. wutukaayu xaalis. ñu bare kay loolu la. mais soo ci dee wut xaalis te li nga yoru wérut yàgg da ngay fay. bari na ñoo xamante ni dañ delluwaat ci métier yi far la force parce que xamul tax. yoruñu dara. lañ yor wérut. yoruñu lu wér mënuñoo seet mënuñoo xool nit ki ne ko sa tabixa lii la li ñuy def xamuñ ko dara dañuy làmbatu. ku ci yor lu wér nag da ngay delluwaat ginnaaw far la force. sëñ Seexuna day dox ci wàllum ubbeeku ay xeeti ubbeeku yooyu da ci dox. ubbeeku nee naa la ñett dana koy def nit. bu mu ci mën a doon soo ñëwee ma dindi ko. muy rab. waaw rab. mooy yàlla nag laa mënta dindi ki ci tëju parce que ki koy def lànk bañ ko bàyyi mënoo ko ñaanal. mooy yàlla. dana tëj nit. waaw àggaleel muy rab waaw. cat. bokk na ci xeet yii nii bokk nañ ci li gën a mën a tëj doomu aadama. mooy yàlla nag su ko nit ki mënta bàyyi lu mu sangooy du tujjeewu. kon mooy yàlla moom nit bu ñëwee sañoo koo jox ab kii boo xam ne da koy wér loo xam ne dana ko dëddale doon wax ci sëñ Touba déggoo la sëñ Moussa Ka doon wax ci borom Touba. nu lekk mënoon na ko muñal nit di la ci jàpp di la ci dimbali ba mu des kuy mooy boromam bay doo laa fàtte. ndeysaan. mooy sa borom lim la mën a xañ kenn xamul nu mu toll te lum la xañ dootoo ko am. kon daal yow kii nga xam ne maanaam day njaaloo ak yooyu moom ak ñaanal ko daal sawaroo ci. sawaruma ci. ngir sobe sa la wala lan. maanaam ñun li ñu yor dafa set. moo taxu la nga di ci jëflante ak nit ku selladi. ku selladi ko. parce que di ñaanal nit gisul ay résultats muy dellusiwaat nga xam li ko téye mënoo ko koo wax mu toog moo ko gën. dëgg la bu xam nga li ma la wax. xam naa li nga wax bu baax a te nit ki far la force am na loo xam ne bu ko bëggee jëfandikoo ci jëmmam. day laab dina ànd ak sell mën a xam li muy jëfandikoo ci anam yi mu koy beneen bi ci toppeen mooy toujours ma wax ne ñaan erreur ci boo xamante ne it du ci ñiy ñaan. ki doomu aadama yi la. kii ñaan la. du ci waa kii ñaan la. ci kuy ñaan lay doon. waaw yow mi ñu jox ak ñaan ne la sangoo ko mu nekk alxuraan. bala nga koo laal war ngaa waajal sa bopp bu baax. benn saafara am na nu ñu koy yokkee am na nu ñu koy wàññee. léegi loolu est-ce que jaaduwul maanaam yéen ñi nga xam ne yéenay asraarkat yi tey jox nit ñi saafara si nit bu ñëwee ci yow maanaam nga ne ko lii da nga koy sangoo bu eggee bu jeexee nii nga ci war a doolee ndox nii nga ko war a yokkee fii nga ko war a sangoo waaye am na ñoo xam ne dañ lay jox rek bàyyi la nga dem suñu seexu na. man ku yàlla dogal ma yëkkati ak ñaan jox la ko xam nga lu ma la njëkk a wax. soo demee ba àgg fa nga jëm. bala nga cee laal dara nag ma woo. soo ma wooyee dama la koy toppal par benn ba yëpp mat. mais du ma yëkkati dara rek jox la ko nga dem parce que sew yu moo bari. bi ci toppaat mooy
yow mi ko sangoo toog fi nga toog sa yaram yi woowagul nga solaat sa yére jóg ne ñokket dem sa yoon maanaam ñaan gi maanaam bu jógee ci kaw bu wàccaatee mbind mi saa soo ko sangoo baatin ba dina jóg yëkkatiku su jógee buy wàccaat bu la fa fekkaatut yow mi ko sangoo mënu laa jëriñ dara moo tax alxuraan boo ko sangoo da ngaa war a toog ba sa yaram wi wow nga doo ko solaat sa yére daal di jóg dem sa yoon. xeeti rab sëñ Seexuna da koy faj rab dama koy faj ci ñaata fan nga koy waaye bala ma koo faj dama koy xool parce que nee naa la nit médecin mënta jël ab malade di ko bindal ay comprimé sans mu consulter ko nee naa la képp ku lay ñaanal te mënu laa wax ne la xoolal na mënut a xool sa mbir ba pare bàyyi ko fi te xam ne xam yow soo jàkkaarloo nit boo ko xoolee la nga xam ne ci moom wallaahi ma la xoolee xam ne ci yow Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Seexuna est-ce que du man mi boobu yow su ma la xoolee xam naa li nekk ci yow émission laa nekk mais kon ma wax li ne ci yow waaye sëñ Seexuna moom loolu la koy wax ay jinne la koy wax wala déedéet man aw may jinne aw may jinne na leer parce que bokkuma ci ñaankat yi déclaré yooyu awma ko waaye suñu borom xamal ne ma su ma jàkkaarloo yooyu dinaa xam ne nekk ci yow au lieu kon may càmbar say mbir di ko xool déet man kat loolu damaa jaaxal sëñ Seexuna loolu bu mu la jaaxal xamul tax yàlla man la nu nekk te fu nekkam mën na faa def daraam kon daal li ma bëgg li ma dégg nga wax ko mooy sëñ Seexuna seet gi mu yor moom seet gu wér la man chaque jour ma wax ci samay émission ne seet daf ci am yoo xamante ne xam-xamu lasaraar romb na loolu jël ay nit di leen imposé ku ñuul keek ku wert keek ku bulo keek kii nga jàkkaarloo ay nekk loolu xam-xam loolu nag sëriñ si loolu la ñuy def ku xees keek ku gàtt ku jol loolu du xam-xam jaxase la ak waa kër gi yëpp parce que benn waaw ñi ëpp ci ñi lay seetal dañ lay dolli ay problème mais duñ ko wàññi dégg nga dëgg la bu wér parce que da nga nekk loolu nag sëñ Seexuna jar na di leeral bu baax de ñi ëpp ci ñi lay seetal dañ lay dolli ay problème waaye duñ ko wàññi parce que nit ki dafa am yu ko yàlla mooñaale muy bopp buy métti mook doomu aadama ñoo ànd bopp buy métti yaa ngi dégg di jékki-jékki di mer loolu mook nit ñoo ànd chaque jour ñi lay seetal ci loolu la ñuy insister da ngay jékki-jékki mer kenn du la def dara waaye sa genn wàllu bopp bi day metti par yenn saa yi dañ lay gaaralit sa sëy bi dafa am liggéey bu ci nekk ku la ko waxati ne ko ñëwal ñu dem nga toj liggéey bi seet sëñ bi du ay fo dañ koy jàng ba maîtriser ko doog koo def mais du yii ñuy wax nii nit ki waaw la muy njëkk a seet ci yow mooy xool say tabiha fan nga bokk ñi ëpp ci nit ñi dañ koy jaawale dañu lay jëli fii yóbbu la fële te loolu yàlla dong moo ko mën di la saraxeloo sarax yi nekk fii ngay dem di saraxe fee di yàq sa alal tey de gis naa mbër moom tey jii moom benn loolu soo ko mënoo ñaanal nit ki tey moom li ma gis moom sëñ Fallou mosuma koo gis fenn tey moom li ma gis ci sëñ Seexuna mi nii mu taxawee insisté ci képp koo xam ne ni bëgg naa ñaanlu wala bëgg naa seetlu boo jàkkaarloo moom ma jàkkaarloo yow wax la li ne ci yow loolu moom tey laa ko mos a dégg sëñ Seexuna beneen bi ci topp mooy nee naa leen kuy xool kuy seet kuy ñaanal nit te xoolut ay mbiram bàyyi ko fa lu dut ñaanu baatin la ilaha illallah borom baatin rek moo man nit ki ñëw indi aajoom mu faj ko irsan ñun nag ay ndaw lañ duñu wax kenn am nañ baatin waaye bu ñëwee dañuy xool say mbir ba pare da ngay fanaanoo wala maanaam soo ñëwee dama koy ramlu nga koy def xool say tabiha xam sarax yi mu laaj ma wax la ko nga dem génne ji ko dégg naa ci benn ñaankat mu ni ku lay génneloo bi benn sarax bi daanaka dalay kii rek ku lay génneloo benn sarax bu bari bi sarax moom bu fekkee ramlu la mën na la jox sarax yu bari yu dut mat 20 000 francs moo xam ne moo xam sarax yi lu muy doon ak misaal yam lay jox pour nga génne ko parce que bii danaan la jox ko yaayam di dund bii da ngay génne nangam ña nga koy jox ñooy bokk ñaari waajur bii da nga koy jox nit ku mel nii yooyu yëpp nag yow yaay am sa jotug bopp topp ko par benn même da lay jox par ay suur loolu mooy ramlu bu wér ramlu ay xeet la te yor naa ci yu bari yu dajaloo yu bokkut mais seet ci boppam moo dut ay fo nit ki war ngoo xoolal ñett ci moom ba ñett xool ay tabihaam dem ilmu nujum andil ko bis bu mu judd la ëpp ci li may seet yow kon xam-xamu ilmu nujum da nga ko am sëñ Seexuna su la neexee man la sëñ Ibrahima Fall bis sàngam nga judd la ilaha illallah sarax yi sa tabiha bi bis sëñ Seexuna ilmu nujum da nga koo am yow xam-xam boobu xoolal maanaam bari na ñu koy wax ñu ko amul de sëñ Seexuna bari na ñu koy wax ñu ci xamul dara waaw gis nga nit soo mënta xam ban bis la moom ci mbooleem biddiw yi muy xamar mariix utaari du soxaal sooratu noonu la toftaloo biddiw yi juróom-ñaar la
jàpp juróom-ñaari fan ci bis. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé